خليل إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أملك والخاتم لنا صراط الناصر الحق الحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله أقدمين وفداه العظيم رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا يموت الشيخ محضري أنا بهذا المحضر تعطي بنظرة الكاتير ناد وظهري بعد عمد الأخر حضرات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أستاذ الحضور يمين دي نيو دي نوكيال نيو دي نيو سني جاي سرين باي مي خمنا مو أوتي جوتاي بي مدينة يب الحمد لله تبارك الله فيهم تيو بن كونيو نيغي نيو ماغامي يغور اك جيغان شي بيت الشيخ محمود الشبير السيده عائشه دي نيو سوني ماغ ييب سيده لي سي سي اك سوني راك يي في نك ييب دي سانت يالله دي نيو مولاي طالبي اك سوبي ييغا خامني téw nañ ci bés bi di ndokkeel ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee guddigi ñi wane ci seen mbëggeel li nga xam ne mooy cosaani lépp li baax yépp ci mbëggeel lay la sosoo. Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ni ñuy wax daf ñi jàngal toujours wane ne lépp luñ gis ci moom rek bëggee yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nuyu magan Cheikh Tidiane ak Cheikh Seydil Arabi di sant yàlla bu baax di ndokkeel ñi nga xam ne def nañ ci comme ni ma wax sant ak ñi nga xam ne ñun ñëpp feeñal nañ seen bëggeel ci yëf yi. Yàlla ku ko bëgg mu bëgg la, te yàlla ku mu bëgg du la mbëggal du am foofu waaye dana la teral. Ku bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu yàlla nga bëgg waaye yàlla dëgg nga bëgg, ku ko bëgg yàlla dëgg nga bëgg. Te ñu uyu si jotaay bi dara sosu ko du may loolu. Ma ne moom ci boppam lim am yëpp dafa wax ne ci mbëggee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jëlee. ولم يكن للأخطاب قبلية مثلما لذا العبد من فيض يروق ثناء. فيض بيني وخ وهيم بي وبري أي تبوي وبري أي ميي خمنا أدن يب ورم الكب لا كرم يوم يب لا تدفعنا تقيت أدن كنك ولا خمنا duhut rek ngir Sénégal, duhut rek ku ma sa dajeeg bàyyi, waaye ku ko bëgg rek di ko xeyntu rek mën ngaa baaxee ci moom. Te kuy jaar ak nit ñi ci yoon wa rek da nga xam ne li yar nit ñi du yow, nga xam ne li yar nit ñi du yow mooy nguur bi nga xam ne moom lañ di. Ndax loo xam ne dañ koo war di fecc di ko firi nit door koo xam, nga gis koo xam ne déggul arab déggul làkk yi ñuy wax masta fekkee waxtaan yi gaañe mu beru tuuti liggéey tuuti am ci loolu di wax ci loolu di fecc ci loolu. Loolu na nga xam ne nii am na fu jugee, am na tëb bu mag boo xam ne nii koofu di jugee. Moo tax bàyyi ne xutbu yi yi ma jiitu amuñ woon lu mel ni lii ma xam muy faydu bi nga xam ne yow ku sana dafa xéemee dafa xéemee may boobu nag xéemee lépp
boko laaje munela wazalika min hubbi rasuli wazalika min hubbi rasuli lolu yeb man ko jere ci mbeugeli yonentou bi sallallahu alayhi wasallam wa zikrihi ak fataliku yonentou bi sallallahu alayhi wasallam wa sarti lahu al amdaha huztu liwa'a ak tagdi mo koy tag nak di jang tag mi nga xamne mom la Hadj Malik don jang legi ñu dag bu ta man moma gëna sama waj dag la wazalika min hubbi rasul wa zikrihi wa sarti lahu al amdaha huztu liwa'a wa iksiru hadha al abd hubbu muhammadin kanziyan usni alayhi salam bayna iksir iksir matcher bi nga xamne man na jël rus def ko muy xaliss jam bi di jam comme jam yeb yalla jox ko lum joxul jam yeb iksir bi nga xamne nak moko def mu ag fofu dem ba ag ci wa intahishal aqtaw yawman limashhad aqudhum li sahwi ishtidad riwa'i ashrabu min sahwi al mahabbati saqiyan wa la sukri yulhi bal ujimu saqa'i bi yumni nabi al hashimi alladhi mata tanaffasa fi qalbi tabana diya'i wa huwa afada ilayya minhu haqqan innahu afada li ghayrihi min fiyud hibai li def jam bi nga xamne jam la ni jam yi te du jam ni jam yi mu wax ne yaronte bi sallallahu alayhi wasallam man la may fay du nga wax mo wax ne afada ilayya minhu haqqan yaronte bi moma may bu bere bere ko xamne faydu la may guy bëgg go xamne dafa joggé ci mom jëm ci man direct ku dun man mu may la ci lima dessa afada ilayya minhu haqqan wa innahu afada li ghayri min fuyud hibai man la may ñi ci dess mu may len ci lima dessa xamne liñu dessa bari na ci ko man la may ñi ci dess mu may len ci lima dessa may gogou nak la wax ne lula ci hem man ko jele ci mbegeeri yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mbegeeri yaronte deug deug mom moy l'islam mbegeeri yaronte bi sallallahu alayhi wasallam moy l'islam te mbegeel ko moy nga dem ba ag ci beug ko mu gënal la sa bop gënal la say dom gënal la say waju gënal la bakkan bi waxtu wo xamene dem nga heure bi ngay gëna soxla bakkan bi motax bayne kaza mu'siran shay'an siwahu law annahu hushashatu nafs almar'i bayn aljawanih bakuy gënalé sa bakkan bi nga xamné mu ngi dess ci bakkan ku bugu adina dé taxaw ni yoonentou bi gënal la sa bakkan bobu batay ag go ci mbeugël yoonentou bi sallallahu alayhi wasallam mbeugel gogu la wax ne moko jox lim am yeb ki jang na legi ci jangami lo xamne man na joylo nit dumu on karqraqil lujaini tubarhinu ala sidq shawqi bayna alwaqt muhinu mune baye moy melal ronfagne mi nga xamne dafa ronkayi mo leer ba melni ursa khalis xamna lolou mo na nek wax ana ronkay yu rax du leer ronkay yu rax du leer lolou la ko ndax lutax baye di melal ronkayami dumuhun karqraqil lujaini tubarhinu ala sidq shawqi baynama alwaqt mawhin ron xagn yu leer ba melni ko sa xaliss moy tektale ne man suma mbeugel gi deug la ci xaju guddii
fane law di nexé may joy té joy dafa yakna mune sama ronk ñoy ci xaju bu digum moy tektelane sama mbeugël gi ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam deug la lolu jégué rek waye li tektelane mbeugëlam ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam deug la ben mahatta ben jaaru way do ko jaar ci jaaru way dundum dumay dang ko fekk ni mbeugëlam ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam deug la mbeugëlam ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam deug la ci deugël top gi nga xamne mom la top yoonte bi sallallahu alayhi wasallam deugël top bi nga xamne mom la top yoonte bi sallallahu alayhi wasallam fa am ko netel ne dafa am ben wa Mauritanie mo ne baye dafa ñew Mauritanie mu wax ben mbokam ne ko dama bëgg bu ngi ma ñi dem ñi ji Cheikh Ibrahim Niass ko ko ne ko man serigne bobu dama dégg ni bi ci bi te ñu wër ñoma ko wax wa ji neteli ko baye ne ko bu fekke ñu wër ñoko ko wax de liñ ko wax wërut liñ ko wax xamal ko man nga xam ne bamay xalé sax sama julli dafa bari won ba sama baye leg leg daf may yadd ci beul julli ta ma gis ne ta jaamu yalla ay xale dañ koy bindal bayam way and ak lolu sama julli dafa bari won ba sama baye dama yadd ci beul julli dafa bari won moy gannaaw farata yi ku am ci farata agugo ci julli yu bari ku am ci farata agugo ci julli yu bari lo bax bax tim agugo ci bax ndax Abdullah ibn Umar fa bax lol ku nek xamna ko nek ci sahaba yi nga xamne ñi am xam xam nañu abadil arba'a yi jang xamnañ le mu am xam xam ba yoonentu bi laaj ta laaj bo xamne baye man ci bir jota bi muy sayyidna umar mi nga xamne yoonentu bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne inna man kana qablakum muhaddisuna fa in kana fiikum fa umar yi leen jitu won am na ci ño xamne yalla daf daan wax ak ñoom bu fekke amna ci yeen Omar la bu fekke amna ci yeen Omar la am nga muwafaqat Omar yi nga xamne bari na lol yoon su dafay wax nangam Omar la di ko fi defé yalla ñew and ak sayyidna Omar liko ko may moy yalla boy wax liko may lolou moy Omar dafa ciup ba nga xamne fu jaar sheytana jaar fenen ko yoon su sallallahu alayhi wasallam moko wax ma salaka fajjan illa wa salaka ash-shaytanu fajjan ghayra fajjin du jaar benn yoon du muy sheytaane beneen yoon lay jaar bu du yoon yi Omar te loolu kat Omar ci yonentu bi sallallahu alayhi wasallam la ko jëlee te yonentu bi waxul loolu ci boppam Abu Bakr moo gën Omar te yonentu bi waxul loolu ci Abu Bakr waaye loolu ci min xusuusiyaat Omar la al faruq li nga xam ne fu mu jaar sheytaane jaar feneen kooku nag nga xam ne muhaddisuna yi la bokk doomam ji nga xam ne moom la ñuy wax Abdoulaye yonentu bi dafa toog di cax sahaba yi di leen laaj ne am na ci garab yi garab koo xam ne dafa mel ni ku gëm yàlla ku gëm yàlla léppam dafay jëriñ gan la ci garab yi sahaba yi ñu ne suñ xel yi tukki ci garab yi àll yëpp xamul ban garab la yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ne mooy garab yi tàngal moom nga xam ne léppam dafay léppam jëriñ la liñ jugee nag Abdoulaye ibnu Omar ne bàyyam man xamoon naa garab gi lan la waaye damaa rusoon mag ñi toog may wone ne xam naa loo xam ne mag ñi xamuñ ko sayidna Omar ne ko boo ko waxoon moom gënal àddina bi si biir kon bu xale xamee buñ ko waxee ko dangaa dooj dafay ray xam xale bu xamee dañ ko bàyyi dañ ko waxee bàyyi lu ma waxoon ne gis ma sinn muy maanex moo xam ne war naa teree nit war naa teree nit wax xam-xam waaye Abdoulaye ibnu Omar moomu ak baaxam boobu ak xam-xamam boobu ak bëgg baaxam bi nga xam ne dem na ba bés bi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ne buñ tuddee ku day génnee ni ci àjjana la Abdoulaye ibnu Salaam génnee fa ñu toogaat yonente bi ne buñ tuddee ku day génnee ni ci àjjana la Abdoulaye ibnu Salaam génnee fa mu ne kii ni mu def ba nekk ni ci àjjana bëgg naa ko xam bañut ko daf koo bëgg a xam noonu la sahaaba yi baaxee ku bëgg a baax dañu jéem a xam sahaaba yi wala nga xam ku leen xam nga xam ku leen xam mu topp ko ne ko man mënumaa financé kër sama baay daf maa mere ndax mën naa financé kër te fekk loolu yëpp li ko ci dugal mooy bëgg a xam rek lu mu def ba nekk ni ci àjjaan mu ne fanaan naa moom ñett fan gisuma ci moom lu may aada lu ma gis ci nit ñi rek gisuma ci moom jaamu yàlla yu bëri sax
waye fu yëngato ci guddi gi dana tuddi yalla mu la bëñ ci fan ma taggu ko ñu dem ci mu ci kër gi mané ko man dama jaxlé amon ben problème waye dama dégg yu ñu ci adjaan ak yow bu nga xam no dafa nekk ci adjaan ran lay ci yow ñetti fan waye ñi rek la gis mu la bu leen gis lo rek nekk muy dem ba ci kam mu wax ko mu def amna leneen luma yalla may ben nit julli du am dara mu la xadim ci sama xol mu ne ko yaa ngi door a wax li nga rawee nit ñi Abdoulaye Ibn Omar ma ne mbaaxam googu kooku nga xam ne àgg na ci sukkandiku ci bëgg sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba bu daan tukki sax bu assee koo xam ne yonente bi wàcc na ko tour dox sax dana wàcc tour dox pour rey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma ne waaye ba julleem yi ba ci guddi bokkul mbaaxam des na ba yonente bi ne ko sa mbaax des na mu door ca bokk ndax mu moo gént des ne dafa gént ñaari malaaka téyel ko ne dañ ko yóbbu safar ah mu ne am ku ñëw ne déedéet Abdoulaye ku baax la Abdoulaye kenn du ko yóbbu safar mu nettali ko Asmaa bint Abi Bakr Asmaa wax ko ñu nettali ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi ne ni'ma rajul Abdoulaye law kaana yusalli min al-layl ndaw waaju baax bu fekkee bokkoon na ci gars yi julli guddi kon loolu tax ma ne ba bàyyi waxee ne man nga xam ne suma bëri julli yi sama bàyyi sax dama ci noonu yàgg ngir bëri julli waaye xam nga bu ko yàgg ngir julli rek waaye comme yarkat la dafay seet ndax waxtu lii muy julli te duhul waxtu farata ndax nekkul nu waroon a jàng wala nu war a def leneen noonu la joxee woon dundam bàyyeem yëpp moom Cheikh Ibrahima ba wax ne mu ne dama àndoon ak sama bàyyi comme bu ma fekkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ma waroon a àndee moom noonu la àndee woon ak sama bàyyi noonu laa ko doon liggéeyalee mosumaa mu ne mosumaa am aw moo dara te aw ma woon waxtu pour ku dara ndax sama waxtu li ci des yëpp sama bàyyi laa ko maanaam bu génnee ci jaamu yàlla rek li ci des ci waxtoom yëpp waxtoom yëpp mu ne bàyyam la ko jox mooy lu mu ko desalal mu def ko ci njaay mu ne te aw ma woon dara te aw ma jot pour ku dara te lu ma am danaa ko ko jox te xam naa ne boobu moom doylu na wulis loolu waaye man maa soxla loolu kon nga xam ne bu fekkee bàyyi nga xam ne qad tam fathi inda mahdi la wax wa qad anat jamiu rijali lgaybi taxta qadaa sama fatu dafa mat fekk maa ngi ci berso maa ngi ci lay xaye góori xaybi yëpp nekk ci suma ron atte qad tam fathi inda mahdi wa qad anat jamiu rijali lgaybi taxta qadaa wa maa qataa fi lsharqi walgarbi fadfadan ila makkata illa lishami shadaa'i wa limla wa ayni lyawma ayni muhammadin saraasiruhu في هيكله وروائه وأهل زمانه كلهم فاز راقيا سوى من خلا نهجي أسير الروائي. أو خم نه شنو راهو غا أم فتح بومين نون بقاي غي أوت ملني كماس تأمغار. غي أوت ملني كماس تأمغار نون لقوتي بركة شبايم نون لقوتي بركة شبوكامي نون لقوتي بركة شمحيط بي ñi baax ñëpp ku ci mas a dajeeg bàyyi rek danga la defal loo xam ne nii da ngay foog ne kii ci yow lay utee kii ci yow lay utee jaam boobu ñu wax ne man kii faale wu ma ko ñu dafay ñëw rek ne ko man Serigne laa mu ne ko bismillah leen laa loo xam ne bàyyam la daan ñëw di indal bàyyi xamul ban relation la bàyyam amal bàyyi mu ñëw taxawul si nekk bàyyi ne leen ko doomi Serigne mooy nuyoo mu ne ko bàyyi leen ko bu ñëwee dana ko teral te du ko wax ne ko ku la wax ne sa bàyyi mooy sama Serigne ku la wax ne sa bàyyi mooy sama Serigne foofu yëpp ci àgg na loolu yar la boo xam ne ñun ñëpp ko soxla ñun ñëpp soxla nañ waaye seetal dama àndoon ak sama bàyyi comme ma ne jeewal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak laay àndee moom ci koo xam ne dafa wax ne sama fëtu te li mu wax dëgg xam nga wax yomb la waaye wax loo xam ne jamono bi ci wér di daal
Je suis
sax dafa am ku ñëwoon nit ñu ñëw ci esprit bo xam ku tok li yag ay fan mu ne mbokam yi nek waaw nit la duñ du julé mom fu fessé mu ne ah dafa am nit la duñ du julé mu ne ah man de loolu la dégg ba ma déggo ni nit la ñu fu ci ñu moy ñu ki ne ko dégg la ni sunna la mu ne ba ma ñëwé fekk na bay muy kon la bay bay mu ne mu ñëw netali bind benn kay roohal bay mu moy kan du jang du jaar du fa mu ne bu ngeen jindi ci wax bay moy dama ko ñaar yi bay dafa tey tey gi rek ne ko yow xam na la leer mu ne am la lu ci tek degguma ko way man mo ko laaj ndax day do bi nekk grâce muhammad yi la bay bu mu ne ñaan sa do ko ñu laa ta'al min al lo xamne bu jé ci ñu régué ñu jé ci bay do mo abdou hussein jang diwan buñ paré bay ñaan ñu tassaw ba ñu té ni fami nak bay sako sax ci paré fami mu jëlu ko ton paré mu nangu bay jox ko paré mu ne bu mu gënné mo mo abdou hussein mo abdou hussein ci ko toñ ni ko hasan ci sa xam nga ñu dina fi yo ak diou sangam rek yene fi mahju tudu ko meene ci yene ko yo ak diou sangam rek yene fi xam ci yalla mu gis bopam parce que ko xamne hadrul qur'an la xamna aw baqi xamna ay buyu dal buyu ci ay mel non ilay ko le am ah mo ne mu mer la dama gis ne ki la ko xet mo ne wax muhammad la ko huma tudati dafa mer karam te bobu mu ne tim japp na ne mom comme jël na tari ka ba pare lim deg ci ngeen tari ka ci jaar ak cheikh al sidani amatu leneen lu war sa ko ci baye di jeex ci taxaway bo mu gis baye cheikh al sidani deshan allah akbar ni doko bu mu gis cheikh al sidani ne mes ci baye allah ne ma xamne am na lu war sa ko ci baye billahi da bu ñëw ci baye di ko laaj aw rap mu ne ma ngi baye di ko laam ci ci wax ne kawé ci la sahantu tariqa ila al-haqq bi kulli murid rasul al-haqq lan la yombal na yoonu dëgg ñeel képp ku bëgg dëgg ngir dëgg waaw ci ba da ci awal ni kulli ha ko bo ko topé da ko délu wa tan do di shamiyya rajul mustafa sahib قيت بما قيت قتل ينسي صلى الله عليه وسلم لا يتحال الجد أورا دفيا باية ليكو لغير مدام ومن ذلك لك باية منك يو لأنه هي باية لن تكوري بو تجلو صف منيقر نتقلو الروب تجلو صف منيقر ملك جلو ما سنيقر وهي قمنا لك يو ربا حرقه لما ننقل بوه قمنا دعنا لك باية منك الله قم جنانا مانانا مانانا باقي جسانا مستانا ملك بوه bayam ne ko ak yow mala jangal isra mala xam yow amna lo meen bu sey ci biir waxtan bi bayam doy ko limam metti cheikh ibrahim fay bi moy man ma ga la mo ma dox jëm ci mo kon ko nek lo wara la dawmina ta leg leg war nañu bur rek ne nek ma ko way ñew na jamm ay ñu nek ma ko way tay la ñew tay ñew na ba pare seet ku ñëw loo war a def ku ñëw loo war a am ku ñëw loo war a yóbbu wax ji buut la waaye dafa ngay xikam gis ne mu ne bàyyam jooy ne ko boo delloo ci moom nga ñaanal ma ko te jiit tariqa maa ngi jàpp ci moom
li def ci xessal bi Mohamed Abdoulaye Seydou mom waxale Seydou mune ba Hassan di ñaan baye pour baye bessalal baye Mohamed Abdoulaye mune mom ak Hassan ak Mohamed Amadou Touba ñoo fa nek ba Hassan waxe baye ne ko sama baye da fay ñaan nga bessalal ko tarifa Mohamed mune baye waye ko ko hay wañu julle rek am cheikh talibe cheikh maoulay ñu dañu dox cheikh maoulay ci wañu julli ko mu ci yoon ay taa bi waxe lolu baye nako way bu jappé ci man dama tal Allah bu japp ci baye lo nekkon rek dafa wara gëna baax té dafay gëna baax ci nga japp bu rek waye dafay gëna baax fék goor gi mom tim dafa dugg ay xalawa ba Abdoulaye mu leen ba Yalla wacc may ko ay tafajjara kul hu yanabi al ulum ay xam xam di ball ci mom manam ni gis ay kentar goor gi la kun tok mom jekk muy gis Hassan mu joge ci baye sax mom daf daan jaxle ndax waxtu bu kabre ju julli dafay gis ne mom daal muy jublu qibla waye daal serigne mu ci gannaaw xam serigne bobu xam ak baye la doon yepp xam bi doom ji ñewé nak bam wax li bi ñu waxé lolu ci lek baye fam tok yalla am koy won lek baye ak lañuy wax tetal ki dem ba ag fofu mo soxla baye kon ñu am fenn door ki dem ba ag fofu mo soxla baye sa baye won nañu ne fofu ko soxla ndax wa inde jam aqtab yawman bima shahid aqudhu ni sahmi li shidadi li baye inde jam aqtab yawman bima shahid bima shahid ayni zat usr maakiza wa inde jam aqtab yawman bima shahid lil wasl wa takim min fadl khalid tok mi bu gëlemé dinañ gëlem may ki man na ñew xëlëb la bo xam ko jëm gëlem ci jël ya ci yalla yi man nga ñak xam lan la man nga ñak xam lan moy ay xam te ñi gis te jël ya ni ñoo ag fofu ñoo ñu la baye ci gindi le goor bi ci bir ne gam mu gis ne bu deg waxtan bi mu wax ñi mu toog ak ne len tay gis na sama sey tudd nañ ma ci mom legi diu sangam mu nga fofa neena ko nangam waye mu ngi tontu nako nek mu jappé ci man motax baye jox nako lijaza mu bok ci ñi nga xamné ni baye moko taxdi ñooñu ñi nga xamné ku ci agor da ngay fogné ag nga fa nga jëm Muhammad ibn Hubayn bi ni ñew ci baye dem na mom ba gis malakul mawti mu wan ko ne kon ni lay raye ni lay kumay raye ko put na taxé ni lay mel ray ko sa tekkal ko mu gis da ko ra xam kriya xet ba dal mo bayam ci bopam bayam da fay wër kaaba gi rek gis ko mu ne ko may sa dom diw diw sax moy sama yaa cela kokku bi ñu ñew ci baye rek na jaar wayu jaar na ci e samé do woné té ndal dal yo xamné da fay gaayé duñ ko ñi melni man duñ ko mëna fiir waye rek dama bëgg wax né baye moy ñu jël ndax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mo lay soxla té yaronte bi rek sallallahu alayhi wasallam mo lañuy wan mo ñu jël yaronte bi nga xamné yalla tabarak wa taala daf ne ya ayyuhan nas qad ja'akum burhanun min rabbikum baye na setal yaronte bi yenen yonenti ñu indi kawte yonenti moom way kawte yenen yonenti dañuy indi kawte yonenti ñu nak yalla ne yonenti bi moy kawte ta ku deg bu ton lolu man nga ko deg ci waxi sayyidatuna aisha bañ ko laaje ne ko yonenti bi sallallahu alayhi wasallam lu melon mu ne kana khuluquhu alquran kon moom moy alquran baye ne yonenti ay kawte lañ indi yonentou bi sallallahu alayhi wasallam mom ci bopam mom di kawte ay beutam kawte la la waxon na sahaba yi ne na ngeen jubal sen sappe yi ndax dama len di gis ci gannaaw comme ni may gisee ci kanam koku mo am beut yi gis ci gannaaw xam nga ne beut yi kawte la yalla ne ko ma zaqal basar wa ma tagha ay beutam
rafut te yon ci yalla Musa bi nga xamé né yalla égé nako ba bam ñaan yalla né wonuma gis la lamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa ba yalla defé tejeli ci doj wa dafa mokal doj bi Musa rab xam bayna li mokk du doj wa doj ak nek Musa mo mokk la doj wa mun ko Musa nak nga xamé ni yalla la tejeli jappal ne doj ñe mokk ci ñi xamné loolu lañ xam jappal ne doj ak nek Musa mo mokk nek Musa mok ba yalla defé tejeli yonntu bi nak sallallahu alayhi wasallam ba nga xamé na yalla daf ko wara ñaané ba ag ci qaba qawsayni ba ag ci sax aw adna yalla moko melal ne ma za al basar wa ma taba bayni beju yi kawte beju nga xamné bu gëmé du tax xolam bi nelaw bëj yooyu kawtir yonent boobu sallallahu alayhi wasallam bàyyi ne loxoom yi kawtir la ndax inn alladina yubaayicunaka innama yubaayicuna allah yadullahi fawqa aydihim te loxoom yonent nekk ci seen kaw loxo yi yàlla ne loxoom yàlla moo nekk ci seen kaw loxo yi xam ngeen ne kon loxo boobu kawtir la yémminam gi nga xam ne làmminam gi nga xam ne wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha làmmin boobu ba tey làmmin boobu kawte bàyyi ne jëmmam lépp dafa mujj nekk di kawteef moo tax jëmm ji sell jëmm ji sell di sell di sell di sell di sell ba ne ñukku dem ba ca teer yàlla xam nga ne jëmm jooju lépp kawteef la moo tax bàyyi ne yonent bi loolu la ute yonent yi yonent yi ñoo am ay kawte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom boppam di jëmmi kawte mané mané baye dundam yépp dundam yépp moo ci seet rek da nga fay fekk mooy bëgg yàlla ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di teewlu ak màggaayam màggaay yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne yàlla daf koo jagleel ay mbir yoo xam ne ni moom rek la ko jagleel yàlla jël na ci looleen yonent yi jël na ci ñoom kóllere ne buñ dajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danañ ko gëm danañ ko dimbale danañ ànd ak moom li tuminu nabi wala tansuran na qaala aqrartum wa axadtum ala dalika usri qaalu aqrarna qaala fashhadu wa ana maakum min alshahidin dafa dugal laam yi sax taakid jël ne ci yonent yi yëpp kóllere ne buñ dajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danañ ko gëm danañ ko topp danañ ko dimbale yonent boobu nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam daf doon wax ne ana da'watu ibrahim man maay ñaani ibrahim naam ibrahim moo wax ne rabbana wa arsilhum rasula minhum yatlu alayhim ayatika wa ya'limuhum kitaaba al hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim ibrahim moo ñaanoon yàlla ne yàlla ne yàlla yónni yonent sallallahu alayhi wa sallam moom mooy bushra isa bi nga xam ne moom la doon bégalee ay nit ñam moom bashara bi rasulillahi min baadi ismu ahmad mooy yonent bi nga xam ne ahlul kitaab ci seen bopp xamoon nañ ne yonent bi kan la xam ne ne dana ñëw alladina aataynahum kitaaba yaarifunahum kama yaarifuna abnaahum wa inna fariqan minhum layaktumuna alxaqa wa hum yaalamun
ñi nga xamné dama leen dox téré xam nañ yonentou bi comme ñu xamé sen doon yi Abdullah ibn Salam wax né man ni ma xamé yonentou sax xamé mo ko sama doom yi ndax xawma ndax sax sama doom yi sen lay uruñ na ma ci yomul uruñ la motax bam gisé yonentou bi sallallahu alayhi wasallam da ko wax né dama koy laaj ay laaj yo xamné ko tonto ma xamné mo yonentou bi yalla yéne mo le bamu ko gisé dama né haga dal mo jure li sabbi ni kazzab qarkanam bi du qarkanam mi fenka kon yeen man na fen ba amé qarkanam mi fenka sahaba yi dama wax né yonentou sallallahu alayhi wasallam sayyidatu aisha né yonentou baxtan nat ci ben sahabi yu fen du may deñu itio wiram Abu Jahlin bañ ko laaje ndax da nga gëmone ne ba ngay wéddi yonent da nga gëmone da fay fan mu ne ma ko ma gëmé da fay fan waye dañ ko nekkon dim ci jahiliya buñ defé ñu def tay mu tok rek ne ab yonent la man xam nañ fi jappalé ab yonent bo nit waye ma ko ma gëmé fay fan ba nga xamé né yaqi tek na Abu Sufyan di ko laaj ci melo yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj na ko fukki melo bam ko laaje ndax bayam yi amna ci bour ndax bayam yi amna ci bour mu le tere mu firé ko ne bu fekko ne dafa am baye bour mu xamé do bour bu ci baye bari laaj ko ndax dana fek mu le bu fek da nonam la waye nak bobu yarap la dafa tek mbokam yi ci gannaawam ne taxaw leen li ma koy laaj bi ci fene ngeen xamal ma ne fan mu ne te boobu ragal na ñi konteel ko ne mas naa fen te boobu la jaahilee la nekk waaye ndax dana fen mu ne fii rek laa amee ku ma porox loola lu ma duggal dana huri mu ne du huri waaye ñu ngi ci ji boobu wees waaye xaw ma naka la ci def mu ne foofu rek laa amee lu ma duggal amul kenn lu ma duggal bu fekkee noon bi nga xam ne moo gën a noonoo doon xeex ak moom bañ ko laaje ndax dana fen daf ne du fen motax mom ñoom ahlul kitab yalla tuddu na ne xamoon nañ ko waaye ay mbokkami quraysh tim xam nañ ko ci naka la yaroo ci seen biir naka la ko yàlla wëttoo naka la yàlla wëttoo ngiram lépp mu nekk koo xam ne téere yu njëkk yi tuddu nañ ko yi ko doon fuglu bay nekkali fi nga xam ne fa la war a feeñee ba nga xamee ne Salman al-Farisi comme Serigne yam doon topp labbe yam doon topp ba ca mujj moo ko tegtal ma dargaa yonentu fa lañ feeñee dana feeñ ci Bayn al-Harathayn dana nekk koo xam ne nii xaatimul boobu mu ngi ci gannaaw dana nekk koo xam ne du lekk sarax waaye dana lekk addiya demeet nga xam ne topp na loolu yëpp ba gis ko ci yonentu bi صلى الله عليه وسلم واعتق سلمان بشوق حبيبنا ولا تتناهى يوم الأكل المجلدة لأن الذي للأنبياء من خوارق بإذن الله أبصار خير المحشدة بعينك شبارك يرنتوني لنقوى عليه سلمان في قصة وقوى خمنا قاموا كبير موقل لنكو لفنا من يتوقف موقل لنكو مدر انجيجاري بعينك شبارك يرنتوني لنقوى عليه سلمان mu ne waaye barkeem ak xar baa xam bu ma feesaloon ay volume yu jeex kenn mënu koo jeexal ndax lan mooy mel ni yonent yëpp am ci ay kawteeg yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na ko moo tax dafa am benn taalibe baay boo xam ne dafa nekkoon ci xaal loolu ñu la ñuy xaal xaal moom bu wéree dara newu ci waaw bu wéree dara newu ci bu wéree ci la nga def kenn du la ko topp bu wéree la nga ca def kenn du la ko topp bu wéree
Lo que
ci yalla caméra bi sax bu gisé deugël ci yalla ndax ki xéré ba défar caméra bi ku ko défar mo xam mo tax bayil lu jëm mo né ba deugël ci yalla té defuma yalla mo jëm mo né jëlal lolu muy sama sa jëlal lolu muy sama sa bu dé yalla ci am may ko def day jox ko def wax nañ bayyi ne dafa oté ne mom Isa roh Isa mo wacc ci mom bayyi bi ñu ko lay tamat li ko la guma waye bo ko bayyi bi ñu lay sal jalal bi ñu toll mo tam ñu commencé kul waladi ladhi tuqila lahu ma kaftu waxal doom li nga xamne mom lañu defé lool li nga xop manam dafa imagine ne ko man xamna yalla xamna yunus yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam la ilaha illa huwa muhammad rasulullah a'rifu al-shaykh al-khatm al-kitma tijani wa la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah wa anna isa abdullah kalimatu ruhu wa kalimatu alqaha ila maryam wa ruhu min xamna yalla yunusum xamna isa na jamu yalla la ruhu yalla xamna shaykh al-khatm al-kitma tijani radiyallahu anhu فأغنينا بالله المغني سيدنا محمد عن موسى وعيسى وإبراهيم ونوح تالو ظهر لي واحد منهم لأعيته استغناء التام برسول الله صلى الله عليه وسلم ما يفهم قمنا في الله قمنا عيسى قمنا شيخ سيدان يا لنك طيروا ما مشيرم شيرا محمد صلى الله عليه وسلم ولس موسى وعيسى وإبراهيم ونوح bakkami sunu ni bo fay non mo wax la doy lo sekk ko mo doy lo yoonu ci yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam rawati na nak bu fekke roho kenn ci ñoom mo wacc ci ko xamne da wax ne sama taalir ne ko li ci gaña dara la way ci ñoom mo tax mané baye lo na gaña am ñoom ne ko li ci gaña dara la way ci ñoom baye en fitab qadari murju qahqa si te dayalo adelo tanama kon mo gaay gaay di mo la deug la mo gaay gaay di mo kel baay ota nañ xam seniou bié ko caméra né leur bi la néro ñé daga té Ibrahim té ñu wax né ki yé ñu ko wala ndax ak té leer yi té néro yi té néro yi taw né néro yi té waye nak li tax ñi xolé dama ko dama waye da ci dama xolé di parti ñu ko ben al xali lu ko xolé yu ari ko ni zikra sarahu بمكتين وقد كنت أسري أو صايت كذلك صايت بروحي أحد في جسم أحمد تدمع الإطار عين زين هنا لا تلاشى نيبوت من واحد لكن الكلام غير أن أفعل واحد نيوح وهي بحشر ومحشر محاب وحاب ci sen cour benu hashim gogou ay lolou ñu
Yo no te dejaré que me acuerde
lumay am doom bu jigen may ko nit bo len len amé dana ma am doom bu jigen moy lolo ko xé ci sa ni bax nañ lol té ñu ñu la nak casque ka di def té jëen ci du ak yeen doon ko sax légui da fay tax le siwa ci len da fay tax ya yak sa waxtu waye nañ xam né ak dina yépp ngi xol adina yépp ngi xol di ñaan fuñu gisé rek luñu mëna takal ki nga xam né lu mu waxon وصال إلهي نسي الدهر لا أرى أمير إلى ما نتشعر فأنا يا الله موغوت اسمه بكن بي ودوما جن بي جن في لوحة منه كن دوما جس لكو ده مي جس دي كشي أكار لما ينكو تيوه بابا كشي أكار لما ينكو تيوه بابا دي ده في غاية رماني ما تن كشي كشي ما نران فأي كشي أكار لما ينكو تيوه بابا إفوه ده يجس سنجري لا بومن نون غير بومن نون moy da rek moy waxal moy geer sa xarit la sa ki momi dafa am xarit bo xamne ni momi mo koy dencal ko am xarit bo koy dencal nga wax ko mu wax ko ci fekke ko denc en tri ko kene ko xamne mo koy dencal ay waji manam manam ay mo tax ni ngeen ji baye la ne akhir kullu bi istiqamati shukru bi rabbi yalla nak amal len ni ci fe bo tam sant ni wax ko nek ni wax ihdinas salatu ihdinas salatu ni ni gëna neew ni li ci dess moy im fukira ka gërom ñaara gën ci ñaan ibn salatu bayra da la mu ko xamale ci fan la xol mu ne bayam daf ko ma sa sant liggey ne ko doom bo pare ma ñaanal la ñaan go xamne mu ne bama pare ma ko gën na ci so bay ñaanal mu ne ma to nga yamale yalla ju wa lesa tu bëgg ta xol ñu ñu fa jaa fi wallahi nuru tawbi يهدي من الله من اتبع رضوان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخرجهم من ظلمات النور بالدين ويهديهم الى صراط مستقيم متغير منهم متغير منهم من يقول لهم يا الله يا رجوع من يعني غير فرمان غير فرمان غير لا حمد رسول الله يمنع الله شمسي علينا يعني كرام يب والي يجزيب كرام يوالي يب جوتي لنفوه da benen garaw mo ngi sey wali am ko ay am na ko xamé ni top yalla te yalla ko koy dal ne ni ku fi mané lay chap ne maka am na ko xamné ni na lay chap ne ma sali on ko le tare ko ko ma nga top yalla ba xela ngeli la ay fal sigir dongal sigir bu mu gem bëgg yépp ni bay jangale bokkom nga ko ngotam laaje ya ibrahim antu lillahi ndax ya walu yalla nga def ne qultu na'am wa dalili ala zalika anni walitu bi dhikri sirran wa ruhan wa qalban wa ala min tisir nur mutaqati bi zalim wa batin wa akbar nekkal yalla ci ko neex ma na tax yalla nekkal ci yila neex gor yalla ñu ne bo xaral yalla ba isa bok yalla du la xaral ba ci bok ko xaral yalla ba ci bok yalla xaral ba ci du bari gori am ñu ko ne am na bari ku ci xaba ra yalla xaba way bay mané dafa wax né al khayru kulluhu fi istiqamati wa sharru kulluhu fi rijal mune yew lepp mu ci jox safan lepp ci mu ci jox bay dafa nek ci jabar yé moy fa qabru allah wal khalqi ci mu ci tan do ngi lay di ziaré nga xamné mu naan annani wajadtuhum ahya'a anbasatu wa azzalu hibaa'a mune dafa mel ni ma lañ ma lay fek ñi ni kontan lol may ma ay may ci jabar ya fofu nak baye dafa tek rojo ubi ko rojo ubi ko bu ko orienté rojo ci ci air de yoy tab tab li nga xamne ci la rojo nek bu orienté ko bam jup bu ubi rojo mu ubi ko mu ne subhanallah istiqamatu na rahata na fatraji yu dal jeri na ba jeri sax rajo amin ya rabbal alamin ya صلواتي بارك اقتداء رسول الله صلى الله عليه وسلم بارك زيارتي لرسول الله صلى الله عليه وسلم بارك تأملاتي لرسول الله صلى الله عليه وسلم
barke difaahi ya sunnah muhammad sallallahu alaihi wasallam bagelam ci mo muhammad sallallahu alaihi wasallam bagelam ci jami bagelam ci yalla tabaarak wa ta'ala bagelam ci jami yalla ni jotté ci yoon yeb ñaan yalla mu xol jëm ci mbolom yi ci dermane ak ko ci dermane yalla ci ci yeer ma yalla baal na bakkar yeb yalla ci ci yeer ma yalla ko ñaan aajo yeb yalla yalla ba ñi ci aajo yi bokk ci aajo yi jabot ci aajo yi soppé ci aajo kep ci leen ci ñaan di ñaanal señ mbay di ko encourager ci taxaw pour jëmmal lu baax taxaw pour def lu baax ñaanal ay mbokk yi nga xam ne ñëpp ñoo teew tey pour waaye ne lii xam nañ ne ñëpp ko moom jëfi kenn jëfi bàyyi la bàyyi ko moom kon nag ñu ngi ñaan ci barke Baye rabi allahu anhu daal nañ yàlla jox ku nekk na ko bëggee ak ko ko bëggee آمين يا ربي سيدنا وأصحابنا قدامنا أحبابنا أنصارنا من حضر من جميع أغراب وجدنا وعطنا وارفعنا ودافعنا وحفظنا وسلم ودارنا وقلوبنا واجعل خير أيامنا يوم لقائك بسم الله بصدق الجليل وعمنا بصدق الجليل اللهم صل على سيدنا محمد وصلاة موصولة بمزيد ليلة ومصولة من كبير الشعب اللهم صل على سيدنا محمد وقاتلنا خاتم ما صرف نصر